ça. Alhamdulillahi rabbil alamin alini serigne halimou mi mo andon ak njabot gi ñam tandon ñu and ak mom ñu fi man ñew gi mom ci ndigal serigne keba waxtanon amon yene ma ñew fi ak ñu amon yene mu ñew fi tew fi waxtan ak ñom mu mayon len ko waxon na len nam ko beugé ñu mayé ko ko nonu mu ñew ba ci dëkk bi ñom ñi tew mu wax ak ñom wax ji nak wésuut mu ngi sant suñu borom li rek moko taxaj jog diiné rek moko taxaj jog islam rek moko taxaj jog fekk nako fa itam kon nak li ci dess nga gëna xam yalla nga gëna xam yalla gëna xam suñu yoonte bi moy tax nga gëna xam na ngay jamo yalla moy tax nga xam nañu jamo yalla yitté jojje mëna dolli yitté jojje mëna dolli lolu mom lañu tuddé ak talib lolu mom lañu tuddé ak talibé yitté ci yitté lu ci saatal musa yitté ji dolli ci dolé ko ci saatal musa xima modi ak talibé lañu tuddé ak talibé modi ak talibé talibé ci lu doon talibé lim doon moy bëgg lu baax moy bëgg lu baax te bañ lu bon bañ lu bon di def lu baax di def lu baax di def lu bon du tax nga ñak sam jër ci aduna day tax nak waye day tax nak nga mëna nek ci li nga wara nek nga wara nek nga mëna nek ci li nga wara nek dak ci jamu yalla moy sax dak ci jamu yalla non rek la demé lolou moko fi indi mu ngi sant serigne ali ak jabor gi ak ñoo ñi mu andalon yalla rek tax lolou te yalla rek tax lay la jox maame ci tawfiq ba mom serigne muntaha mi maame ci tawfiq ñom la jaar ba ci mom mi la jaar ba ex fi tay di wax ak ñom di wax diine ak ki wax waxi talibé mu ngi leen di sant bu baax di sant gërem leen bu baax non dong la demé non rek la demé jang be moy wote dara bëgg ñepp xam bëgg ñepp xam xam yalla xam yalla ndibi xam serigne bi xam nañ leen di topé xam nañ leen di topé xam nañu jaamu yalla ak nañu topé yalla ndibi xam ni doylo serigne bi ak nañ koy liggéeyale lool do nga tax mu sopp topé bëgg yi mu ngi fi deug la bëgg gi mu ngi fi doylo gaa ngi fi kër jaa ngi fi lu ñu man ñi koy def ñu kër gal gaa ngi ñu man ñu koy def waye nak day xam nañ koy defé nak waye xam niñ koy defé nako suñu borom bëggé nako yoon di bëndé nako suñu bi samé daf ci mënta ñak waye lool daf ci mënta ñak ci gogol bu baax kon nañ ci gogol bu baax ñu la koy wax na moko wax ak yeen wax na ko njabot bi ñepp yeen ni nga xamné yeen kilifi bu ko waxe yeen wax na ko njabot gep li mom moy ndigal li du ndigal ci man neena li mom du ndigal ci mom ndigal li fi la ko fek du ndigal ci man du ndigal ci mom ci lim doon lay biré len moy lay biré len labirelen ni yalla beug ni yunit bi beug ni yalla di beug ni serigne bi beug ni serigne bi beug Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokki talibé yépp, di nuyu mbokki julit ñépp. Di am mbékté mu ci zahir ak ci batin. Mo ñu bégal ndax téwam gi nga xamné téw nako fi ci daru kër mor Khouradja Cissé. Loolu nak muy lu am solo ndax wa kër Cheikh Moussa ñu bari dañ leen réré ci biir kër gi ba japp nañ sax du ay mouride. Ko wax loolu nak lu yagg la. Bu ñu démé nak ba ki nga xamné moy Khalifa Seigne Touba di Seigne Muntaka tew fi ci dëkk bi kon cédé Cheikh Moussa Cissé la cédé liggéey Cheikh Moussa Cissé ak liggéeyam ñëw ak Seigne Muntaka fi tay war na mëna doon ak jajji ci yow loolu nak ñu di ci sant bu baax ndax mbolo mu takko takku téru won nañ ko fi dalal ko fi def na fi ab diir ci ndigeeral Seigne Aladji Keba loolu nak mu am ciosan ndax ciosanam bayam bi nga xamné moy Seigne Basirou ci doomu Serigne Touba yépp ni ci Cheikh Moussa meloon ak Seigne Basirou danaka musu ko cey mela kenn ndax demal nako ay tool ba tayi te mën ci it nak ba Seigne Basirou taxawon wax ko ne ko Moussa lagal
kula songati ma ties ay tankam lolu amono ko ci seigne basirou mbake kon doomu seigne touba yeb nak kum ci mossa jankanter kum ci mossa dajjar rek dem na ba am sa ngeureum kon nak te yag nañ fi ñew ndax seigne ibrahim mbake ñew na fi wax nañ ne seigne murtala ñew na fi ak ñeneen ak ñeneen ci wa keur seigne touba ñew nañ fi kon nak bu fi seigne basirou da fi amone nek sax mom bo xamne sou dan set cheikh moussa fa lañ koy dalal kon nak buñ démé tay ba njabotam ñew fi kun yegg nañ ne sun khalif tewna liñ bëggoon am nañ ko te bëggal nañu te yit képp ko xamne xamawone cheikh moussa xamato njabota xamawone ligéyam xol ñew ak seigne basirou bi sédé la ci yaw te lolu war na la mëna doy sëkk wa kay ansu billahi min shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ñu ngi leen di nuyu bu baax di gërëm khalifa général de mouride di gërëm yi suñu khalifa cheikh aladji keba cissé domi cheikh moussa ndiamé daru wa suñu jangal ci bis bi dé moy mbékté kessé xayna sax nañ ko bëggé won ak nim démé xawnu houté touti houté bi lén rek la moy dañ bëggoon mu yagg fi waye non na du fi mëna yagg ndax yéssal suñu talibé lool motax bam waxé né dafa bëgg ñëw ñëpp d'accord ak mom ak num ko bëggé fekk ñew bi sax ñun kum fi yoni lañ doon xalaat ci bisu ziar bi waye bam waxe bam yag mu ne wala man ñu ko sañuñ ko de waye yeso ñewé ñu contane mu ne kon dana xol ba xam bim xolé mu hoñu téléphone ne dana ñew ñepp bëcc bim ñewé hit ñun ci gattal liñ ci am rek moy mbékté yegg na Serigne Touba sétina mort xoraja comme ba Cheikh Mor Khorodia démé fekk ko famu nek ci xomak wala fu mën ta doon jox ko bopam muy mom Serigne Touba mu yor ko yarlu ko raxas ba mu set ñu ñew jébalat ko ndax ci gatal dafa gudd waye li ñuy wax rek ci lay ko jox Amadi Fa Jama lañ koy wax ne ko demal nga raxasal ma ndab la lo xamne raxasal ma ba mu set rek lañ cey duy mako cey def bam paré mu dem ne ko lañ mo waxon yeb def nako fimne set na yow ya xam lo ci def ci la ko yebal fi daru wala ci la ko jox ndigalal mu ñew ne ko so deme wacc na la bay way jang alquran rek ngay fete alhamdullilah bim ñewé hit def tektal ci dëkk bi gis na fi ko Serigne Touba waxon hak sina fi mu sañ ci ko bam ko sañcé nak ci la jël Cheikh Moussa mi ñuy wax tay jamme daru mu doxale ko digëntém ak mom digënté biñ ko doxale hit nak lepp lu muy joxé wala lu muy wax Cheikh Moussa la koy yonne mu dem yott ko señ bi ci lolu nak xeyna jëflanté na jak señ ba bis mu ñew né xamul dé lu ko señ bi doon xolé wala xamul lu xew wayé xamna lu mu yegg lo xamné duggu na ci mom bañ togué ay at xeyna ci lañ juddu ñun wala ci la suñuy mag yu juddu mu nek ko xamne da fay wax ne man bamay nek serigne bobu ma ngi nek xali bu gor ndax bobu lañ ma daan wax serigne bi dima doxal halar baak lu ne ci li ñuy wax gune yuy fo fuñ mo sa dajé mom lañ def serigne bi yalla def mu xey hoté nak batu la ilaha illallah ne man de jotna bat bi ci ndigalal serigne touba te man na koy xamlé ba borom yekk bi lolu amé nak mu def ko li tax nak ñu contane ci ñew gi nak lu bare bare moy dañu gëm ne Serigne Touba bam ne duma dé ñun doom yépp ñuy yees lu wat suñu jébal xeyna xatna ba nit ñi mënu ñu wax li ñu bëgg wax waye li ci ñun dal moy yeesal na suñu jébal ci jamono bu nekk di wax ne tank yi nga xamne mom la suñu maam taxawon fas yene jakarlé ak Serigne Touba da ko liggéeyal ba bayé ko fi suñu baye ñew def nonu liggéeyal ko ba bayé ko fi ñun nit non lañ fasiyene liggéeyal Serigne Touba ba bayé ko fi top ñu kenn ko ru Serigne Touba gëmuñ kenn ko ru Serigne Touba so gisé nak ñew bi ñu bëgg ci moy jëmm Serigne Touba lañ fi gis ci zahir ak ci batin kon nak ñu ngi yaakar ci dëkk bi ne Serigne Touba waxuma la fum yendu wala fum am ñaari waxtu way fum taxaw julli sax ñu ngi koy ziaré kon alhamdullilah defer na nit andi fi nit ki ñew na ñu ngi koy ziaré mom ak jëmm bopam ñew na fi ñuy bekk diko ñaanal yalla na fi yag lool te wër kon nak ñu ni tamit non lañ mel rek li ñu yor ni ndono la du suñu effort du suñu gor gor du bëgg bëgg dañ juddu ñu yar ñu ci wulli ñu ci wulli nak moy lo xamne der bo xamne def na ñad ñadara ñu duggal ko ci scénario yi da ko wulli ba noko lémé mu lém loolu ñu Cheikh Moussa def
ñun kenn mënu ci bañ Serigne Touba kenn mënu ci wéddi Serigne Touba ndax dañ la ci wulli ba xamoo kenn ku du Serigne Touba gëmoo kenn ku du Serigne Touba kon nak ñu wax ni ñu ngi gëreëm mbolo mu fi dajé yépp nga xamné tay bis bi kenn dajlu fi kenn ku du Serigne Touba waye mu ngi ko dajalé ci liggéeyep Mor Khoradia waye mu ngi ko fi ëndé ci liggéeyep Cheikh Moussa Cissé ndax su ko sanni woon nit tay Serigne Touba du fi ñëw waye ab liggéeyam mo tax tay mu ñëw fi ñu ngi leen di gëreëm yeen itamin di leen sant bu baax di leen wax assalamu alaykum wa rahmatullah su fekké am na lu ñuy dolli ci laaj bu ngeen dolli ci gëreëm leen sant leen la baax ci disponibilité assalamu alaykum wa rahmatullah bokk juliti bokk talibé yi ñi ngi neuy ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di siaru baax di xormal ngir Cheikh Moussa dañoo amone gan gu mag muy kan muy Cheikh Muntaha Mbacke ibnu Cheikh Bassirou ibnu Serigne Touba ñew set khalifa Cheikh Moussa Cissé ñame borom daara waye lan ñew confirmer wote bi nga xamanteni moy wote Cheikh Moussa lam waxone ci Serigne Touba Mbacke Cheikh Moussa di wone ci ñu mbekté rek parce que liñuy yek mënuñu ko wax dafa melni rek liñu Cheikh Moussa xamal ci makhrifa damay wax toujours ne la mañ dafa sop di wax rek mais mo ci gëna newlé lim yegg même ñew Serigne Muntaha Mbacke bi suñu contane ci ñew bi mënuñu ko wax waye dinañ manifesté wu bañ ñëpp xamné contane nañ kon ñu ngi leen di ñaanal yokuté sahir ak batin barka Cheikh Moussa yeen ñi nga xamanteni ci dat bi ci heure bi ci jamono ji metté yeen ñew di ligël Cheikh Moussa ñu ngi leen di ñaanal yalla yalla barkel barka Cheikh Moussa dess na touti nak yeen mom mention lañ leen di defal parce que guddii ñu tollu liggéey yombul liggéey Cheikh Moussa yombul guddii ñu tollu képp ku fekk woon Cheikh Moussa nga néwoon dina ko liggéey te fekke jamono bi te liggéey bu fi Cheikh Moussa ñëwoon do ko liggéey ka salik Serigne Touba ka salik yoonentu yalla Muhammad suñu borom yalla yalla nak daj depp gi ba légui parce que guddii ñu tollu képp ku bëgg liggéey yalla barke Serigne Touba ci kër Cheikh Moussa ngay liggéey képp ku liggéey yalla ci biir kër Cheikh Moussa ngay liggéey parce que mom daf né woté lu ma askunu ci sé woté lu ma askunu Mor Khoradia yalla la di woté gannaaw ma ngi woté yalla bu kenn yaakar ma woté la na ngeen liggéey bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah yi ñewam bi nga xamanteni ñew na ko daaru té ñu bari doon wax naan ñun duñu mourid té légui mom mu ñewal bopam fi ci daaru ñu la doon laaj loolu noonu mom ban njangat nga ñu ci defal sa nga ñaan ko baax alhamdulillahi rabbil alamin mbokk jëlé ñu ngi leen di wax assalamu alaykum wa rahmatullah da nuyu mbollem nit ñi ñep goor ak jigen mag ak ndaw ku wex ak ku ñuul ñep ñi ngi leen di nuyu lolu dal firiwun ci luddul mbekt rek mom lañ ko jappé xamné waxuma tariqa way l'islam sax ci ay tuuma ci la tambalé wayé mbir mu baax mu nekk lolu njel benam la ay tuuma njel benam la waye ñun naka je xam nañ ne ñun Serigne Touba kesse lañ naka je xam nañ ko ndax li tax moy Mor Khoradia Cissé mi seen ci dekk bi Cheikh Sidi Mukhtar ñew tay Serigne Muntaha ñew tay ñun ñep yalla xamal nañu ne Serigne Touba ci bopam mo tektale dekk bi Mor Khoradia Cissé mi nga xamni mo seen ci dekk bi dafa wor Serigne Touba bo gis ko jibal ko bopam Serigne Touba tagat ko agli ko ci yalla islam rek islam tawhid la kuko jëmbat jëmbat nga tawhid ku outé ak lolu nak lenen ngay wax way fek lolu du l'islam li rek la ngi walañ lay sampal nit ki digré yalla ak julé ak xor ak genn mi asik ak agnak da fek tawhid lañ def ci yow bu mu fess del xamné bo julé mu baax nga or mu baax genn mi asik baax nga agnak mu baax tawhid nak ñu ko jëlé ci suñu borom fofu lañ xamé suñu borom doora ñew motax xam yalla ñi ko jappé jang dédé xam yalla bokku nak jang wax deug yalla so jangé diglé yalla yi ngay xam waaw so jangé diglé yi ngay xam buñ la ubé nak da ngay ag ci sa borom nga xam sa borom yalla sax bimu koy jox yoonte bi de nga lim ko wax inna fatna lak fathan mubinan li yaghfira lak yoonte bi de nañ la ubé gu bir dana bañ la ubé ñu jéggal sa bakkar yu jéké yu mujjii gis nga nit fi ay bakaram jéxé dañ koy ubbi
mbir mi sekrel dañ koy jox nit suñ la ko xese jox jeexna lool nak du bour bi du ba doole bi dañ koy jox nit rek ndax dama am bes bo xamne ku nek dañ lay laxas terel la te fo bour amu fa ba doole amu fa motax xul xass ak rek mucc kon loolu alhamdullilah lepp ci contane ñepp ci sawar ñaan nañ ko def nako alhamdullilah rabbil alamin suñ xol sedina guuy yalla yalla yok taxawayam te yagal ko ci suñ kanam jeubur cheikh moussa sen jamburum daar yi fekk ci te cheikh alhaji keba si se nek ci bobbe yalla yalla fay ko yalla yalla yok ay fanam te guddal yi tamin ay fanam